مطمع الأبصار يا علم الهدى يا ترجمان العلم والقرآن. asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki àddina bi yëpp mbokk yi nag ñu ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi yëpp mbokk yi nag bis bu rëy bi ma leen daan waxoon leen ko daaw jéeg wax leen ko daaw tabaarakallahu yàlla def na delsi na ren mbokk yi muy lan muy doomi yaay daara ji mooy sargal Serigne Mouhamadou Mansour borom daara ji borom xam-xam bu rëy boobu waaye borom xam-xam bu sell boobu doomi Cheikh Seydi Aboubacar Sy ji sëtu Cheikh Seydi Hadji Malick ji mbokk yi nag bisu ren bi ñu ngi ko jàpp le 14 décembre incha allahu rabbi 2024 fële ca xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy mbokk yi di ci waa dina di ci woo ñëpp képp kuy julit ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xamante ni Serigne Pape Malick Diop mu soxna Mukkal So Mbay moo ciy sargal maamam ju tedd jooju di Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji di ko def nag le 14 décembre ci xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy mbokk yi nag kon dañuy jox kaddu ki nga xamante ni mooy coordonnateur daayira Ni'mati di Alhaji Salif Ndiaye mu sànni ci ay kaddu. jërëjëf Alhaji Mbengue Diop mbokki Sénégal ak mboolem fu jaamu yàlla nekk te duñu gis ñoo ngi ñëw di leen yëgal xew-xew bi nga xam ne bu ngeen déggee lii rek xam ni am na lu rëy lu xew ci xadra Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ca Tiwaawan muy bés boo xamante ne ñu ngi koy def ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ak présidence d'honneur njabootu Cheikh Hadji Malick Sy yëpp radiyallahu taala anhu li xew nag Serigne Pape Malick Diop di doom ci soxna Adja Oumou Kalsoum Mbaye présidente nationale bu daayiratul Ni'mati moo leen di woo ci bés bi mu baaxoo daan leen ci woo at mu nekk muy fukkeelu édition ak ñaar di journée boo xam ne mi ngi ko jagleel maamam Mawlaaye Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Sy borom daara ja radiyallahu taala anhu mu di ko ci fàttaliku di ci yéene waale itam maamam ya ko ca daan jox ndigal muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Mawlaaye Cheikh Seydi Abdoul Aziz Sy Al Amin ak Serigne Pape Malick Sy boobu mu war a doon samedi le 14 décembre ci bu 15 heures jotee maanaam ñetti waxtu 3 heures ci bëccëg bu jotee ñu ngi ñaan ñëpp ñëw teewe ko ñu ngi koy def ci buntu jumaa yu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu bi ñu ko baaxoo daan defee ca Tiwaawan muy bés boo xam ne nag ren parrain bi mi ngi doon Serigne Babacar Sy Cissé di doom ci Serigne Alhaji Cissé ak soxna Umul Xayri Sy bu Serigne Babacar Sy ak Alhaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bi ñëpp xam moom itam ci parrain yi la bokk marraine bi nekk daairatul Ni'mati section Rufisque ak banlieue bi nga xam ni soxna Adja Ramatulaay Fay moom moo ko jiite conférencier bi nag nekk Serigne Mame Malick Sy bu Serigne Mansour Sy borom daara ji nga xam ni moo ko daan taxawee ci ndigalu magam Cheikh Ahmed Tidiane Sy di xalifa Serigne Mansour borom daara ji ñu ngi ciy woo nag ñëpp ci turu Serigne Pape Malick Diop nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn fédération yi coordination yi section COSCAS yi daayira fédéré yi daayira non fédéré yi képp koo xamante ne yaa ngi yaakaar hadara Cheikh Alhaaji Malick wala nga nekk jullit di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ak foo mën a nekk rek Serigne Pape Malick Diop mi ngi lay woo ci bés boobu nga xamante ne incha allah ren ñu ngi ci fas yéene rendre hommage soxna Ndeye Alsane Diop doonoon jigéenam soppeem xaritam léppam wuy ji boromam bu yàggul ñu di ko yéene wàlle ci bés boobu kon nag woote baa ngi noonu ngeen bàyyi ko xel samedi le 14 décembre ci bu ñetti waxtu jotee ci buntu jumaa yu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci Tiwaawan kon nag ñu ngi jël kàddu gi jox ko soxna Adja Lebou Gueye. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki waa Sénégal ginnaaw ba nu leen nuyoo ziar leen ñoo ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di sant Alaaji Salif bu baax di sant suñu rak Alaaji Mbengue Diop li xew nag ñëpp xam nañ ko muy bisu El Hadji Pape Malick Diop boobu mu daan taxawal di ci ñaanal maamam ju tedd ja Serigne Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taala anhu war a doon nag samedi 14 décembre bu 15 heures jotee ca buntu roodu Serigne Babacar Sy ñu toog fii nag ci sunu ndigalul présidente Adja Oumou Kalsoum Mbaye ak sunu mag ju tedd ja soxna Daba Mbaye di woo nag
kull ku bokk ci daayiratul Nexmati national fu président section nekk fu présidente section nekk di woo tamit sunu mbokki kërma yi bàyyi wunu kenn bàyyi wunu fenn di woo tamit sunu daayira espoiru Nexmati su Pa Malick Diop boobu nga xamante ne nii mu doon ko taxawal amoon ci ndigal ci maamam ya comme ni ko Alaaji Salif waxee ñoo ngi ci woo ñëpp bàyyiwunu kenn di woo sunu timit sunu daayira kade bi nga xamante ni nii ñoo ñuy jàppale ci biir bis baa ngi noonu daal war a doon samedi 14 décembre bu 15h jotee ca buntu oromu Serigne Babacar Sy ba jërë ngeen jëf bushrakumu Mansour qad wulitumu sirra alxilafati mawrida ghamani bushrakumu Mansour xa walitumu sirra alxilafati mawrida zamani